Légalisation pour Adax Pro. Un but partout entre les deux équipes. Et ce soir. Bon, man la salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi di leen jaajëfal ci seen teewaay man la Moustapha Faye coach Ajax Pro tey c'était la journée des 5 ans d'existence de l'académie. C'était une occasion ñu invité académie yu ñu wër invité déjà parents yi ak xale yi ñu ñëw toog fii ñu fekkee fête bi et on peut dire que ça a été une belle réussite. Depuis ce matin on est là, les activités se sont déroulées normalement. Actuellement ñu ngi ci ngoon si ñu ngi ci football bi match de football yi lañ nekk ak en collaboration avec les académies yi nga xam ne ñu ngi ci territoire bi ku ci mel ni alternance ku ci nekk waa Siaka ñoom lañ invité ci journée tey bi. Waaw bon c'est vrai que aujourd'hui on a joint l'utile à l'agréable. Depuis ce matin on est là déjà ak yenn fi ak boy yi ak parents yi ak le délégué du quartier. ak yenn parents yoo xam ne wax dëgg yàlla seen taxawaay ci bis bi rafet na depuis ce matin on est là am na activités yu ñu fiy jéem a def yu ñu fi jot a def déjà am na fi ay compétition générale yu fi am ay compétition culture générale yu fi am ay jeux de course de vitesse course par équipe yooyu yëpp dañ koo def pour journée bi am jëmm am taar également xale yi fii lañ yendu ñu añandoo ak ñoom pause am ñu waxtaan ak ñoom. Loolu daal moo newoon activités yi léegi maintenant ngoon si ñu ngi dëgmal cérémonie officielle bi ñu ngi ko parrainé monsieur le maire de la localité monsieur Khouma Bokar Khouma mooy parrain événement bi. Maintenant cérémonie officielle bi ce sera l'occasion pour nous ñu remercier ñëpp ñi nga xam ne ci 5 ans yi jàpp nañ ci liggéey bi ba académie mën a yegg si fii te mënuñu see fàtte ku dul waa koñ bi parce que académie bu existé fii waa koñ bi moo tax également tamit. ñi ko fondé mooy en l'occurrence madame Diatta moom monsieur Diatta ak yeneen encadreurs yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. waaw bon récompense yi ñu fi war a joxe wala distinction yi ñu fi war a joxe fii ak ci kanam bëri na déjà académie football la mais dañuy bàyyi xel tamit njàng mi moo tax occasion bi dañ ci profité tey pour mën a distinguer les meilleurs élèves. moo tax les meilleurs élèves dinañ leen primer tey les meilleurs élèves de l'académie dinañ leen primer tey également dinañ primer sargal ñi nga xam ne jàpp nañ ci académie bi mooy les femmes du quartier les notables du quartier également bonne volonté yi nga xam ne lépp li nga xam ne xale yi ñu ngi ci académie bi di ko def yëpp ñu ngi koy def te c'est à titre gratuit lañ leen koy defarale parce que yëngu yi ñuy yëngu yëpp daanaka gañewuñ ci dara. La remise. Oh, Walindia qui a bien couvert ça. Toujours avec Siaka la femme. La passe à Mako avec le ballon. Mako qui perd ce ballon. Issa a encore une interception d'Issa. Issa toujours baisé Issa. Issa toujours avec le ballon. Walindia qui peut se projeter. La belle passe de Walindia, l'accélération de Adax Pro avec Nestor qui perd bêtement le ballon. Toujours avec Adax Pro, l'accélération de Walindia, peut-être un centre. Une très belle interception de la part du défenseur, il a sauvé son équipe. Et le tacle. Beval action. Wango leliye. Ande aya ole ya yona wawa.
Siaka la remise. Issa, les têtes sont le beau contrôle et la belle passe d'Issa. Les têtes sont de Siaka. Siaka qui peut se projeter. Siaka de Siaka. Papa Boy, on mauvais contrôle, toujours avec le ballon. Le latéral ici. Toujours. Sénégal gi di sunu réew daw jàmbaar ba xëy dee loxo yi ci kaw ma avec le ballon, daw toujours. jàmbaar Nyaki trouve. daw jàmbaar ba xëy dee Là, peut-être qu'il faut poser de l'équipe. Là, toujours. Là, l'intérieur. Et la belle. daw jàmbaar ba xëy dee La passe à Marcos toujours. Marcos à daw jàmbaar ba xëy dee la de Wally Ndiaye. Qui peut peut-être faire une centre. Wally Ndiaye qui est haut. Wally Ndiaye qui a perdu son ballon, mais toujours. daw jàmbaar ba xëy dee Un bon défenseur. Bien le ballon. C'était de Issa. Gadio à Wally Ndiaye. À Marcos toujours avec le ballon. Et l'interception de la partie de Siaka. Siaka qui peut le projeter. Siaka la création du jeu. C'est Alioune Fall, délégué de quartier Cité Solaire. Donc ñoo fi ñëwoon tey di pour suñu anniversaire bi comme ni ñu ko waxee auparavant pour vraiment bëggal xale yi. Donc dañ ñëwoon au moins pour comme ni ñu koy waxee ci tubaab joindre l'utile à l'agréable. Donc moo taxoon ñu waral ñu def bés bi tey bon invité ci ñi nga xamante ne mooy autorité dëkk bi monsieur le maire Alpha Bokar Coumba ak parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci académie bi. Ensuite y a notre présidente moom loo wax rek mu jox ko lépp quoi vraiment ñu ngi koy remercier ci initiative mi nga xam ne moo taxawal Ajax Pro ba tey ñuy fêter suñu premier anniversaire. De toute façon nous comptons pérenniser cette fête durant des années. Ensuite espérant aussi ñu am ci des futurs professionnels quoi loolu moom bëgg nañ ko vraiment ci académie même des ingénieurs des financiers et tout ça parce que dañuy def sport étude la ñuy def quoi. Donc loolu moo tax bés bi vraiment kontaan nañ ci di remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci bés bi de près ou de loin gis nañ parents d'élèves yi seen soutien bi ñu ci def vraiment ñu leen di remercier. On ne peut pas tout citer mais aussi ñu ngi ci remercier am na suñu benn partenaire boo xamante ne bii suñu dëkkandoo la c'est une société Géotechsol. Donc ñuy yëngu ci wàllu BTP ñoom jàppale ñu chaque fois bu ñu amee ay événements ci quartier bi dañuy jàppale le directeur général est là il s'appelle Moussa Sawadego ñu ngi koy remercier bu baax par rapport à son soutien bi nga xam ne apporté na ci kii bi di aussi encore remercier notre maire Alpha Bokar Coumba ci participation bi chaque fois bu ñu ko soxlaawee ci quartier bi day ñëw donc loolu ñu ngi ko koy gërëme di ko ñaanal yàlla ci nga xam ne moom la bëgg ci commune bi yàlla defal ko ba mu am ay yeneeni mandat ensuite commune bi di ci gis seen bopp quoi ci jeunesse bi ak ci lépp ci couche yëpp quoi vraiment loolu laa moo yooyu laa amoon ne dinaa ko ci wax beneen bi aussi pour ne pas oublier notre coach Diatta ak Tafa ñu ngi leen di remercier y a notre président du comité de gestion de notre quartier Bala Dramé aussi qui est là ñoom ñëpp jàpp nañ ci organisation ñu ngi leen di remercier bu baax di leen wax ne bon lii daal c'est une première donc nous comptons le pérenniser durant des années inchallah di remercier aussi Ndam TV vraiment de votre disponibilité à chaque fois bu ñu leen soxla da ngeen di ñëw donc ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal seen télé bi vraiment ngeen nekk une télévision radio internationale sur le plan national et international yàlla defal jàmm Sénégal defal ko ñëpp inchallah. Il a une moyenne de 17,46 secondes. Excellent. Doudou 17,48. Monsieur Abdoulaye Mbodj, il a une moyenne de 16,09. Il a gardé 6e. Excellent. Super. Applaudissez-le. Mohamed Gadio, il a une
moins de 15,61 en classe de 4e. Félicitations. Félicitations à Mohamed. 4e place, Amadou Karadionia. Félicitations à Kara. Amadou Karamagonia. Il a demandé 14,75 en classe de 5e. Félicitations à toi. En 5e position, nous avons Cheikh Bambagnan. Il a demandé 14 sur 20. Il est aussi en classe de 5e. Donc ces 10 élèves sont les meilleurs qui viennent d'être primés, célébrés par Azak Supo. Monsieur le maire, on peut terminer et tous les représentants du maire, nous donnons leur symbolique. Madame Diato, merci. Merci. Donc, monsieur le maire, Alpha Boga Houma, Azak Supo, vous voulez remercier. C'est un bi ci jàppale bi ak ci lépp donc merci aussi à la délégation maire bi yëpp donc xale yi nag balaa ngeen def seen trophée U10 U13 ak U17 taxaw na seen kanam. waa population bi di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi jël fi kàddu di nuyu bu baax ñi nga xamante ne nii moo jiite Azak Supo. ma déglu seen coach bi mu wax bu am solo parce que man moom ñëpp xam nañ ne programme yi ñu gën a sawar si mairie bi mooy programme bi ci wàllu football parce que man daal ma déglu ba nii je suis le président de la zone sectorielle de Sangalkam à Koulou aussi am na benn atelier bu fa nekk Yaya moom mooy toog tey waa Azak si ñoo dóor waa Koulou mais loolu yëpp mooy charme bi parce que tey day wane ne commune bu Sangalkam am na une bonne organisation sportive à travers la COSEF de Sangalkam donc ñu fay daje ñu fay liggéey liggéey am solo parce que demain sama équipe bi day jouer un petit sport mu nekk demi-finale de seen ligue moom maa ngi si invité kon tey am na solo victoire bi dinañ si ñu suba ndax ñu bañ a gagné parce que bu ñu gagné aussi ndam commune bu Sangalkam la donc bu ma gisee organisation bi dama kontaan sama xol dafa set parce que tey loolu tey boo leen demee ba ngay fête li koy maye rek mooy liggéey basé sur la discipline parce que éducation sportive dafa doon lu capital bu am solo ay éducation dafa bokk ci compétence transférée yi donc li ma fi gis mooy bu ñu la neex mooy façon bu ngeen jël di motiver élèves yi mooy bëgg nañ football mais moo leen yem ci football kese parce que carrière u joueur lu tamay yàq dafa ndaw dafa sew man nga mën football lool mais nga dugg ci benn match am ligament croisé sa carrière am problème donc boo jàngul woon sax loolu métier ëllëg sa insertion est difficile donc moo tax aussi éducation de base bi ngeen si boole di inciter les élèves à ce que bu ñu demee école ñu faire partie sur les meilleurs te loolu noonu tey 10 élèves yi ngeen fiy jël wane ko nga gis ay moyens d'excellence ay moyens 17 ñëpp xam nañ ne boo demee école ñu jaar école mais rarement ngay gis façon note yooyu parce que yombul donc bu leen jëlee élèves yooyu ngeen primé leen c'est parce que bëgg ngeen ensemble bi fi nekk yëpp bu ñu demee aussi ëllëg ñu gën a góorgóorlu gën a jàng parce que base
xana Digir sey no bu xana Koy mara jersi Bude say say bi mos Inna lele Inna lele wa Agama jambare